ndokkale ci gàmmu gi nga xam ni fa tabarakallahu ci maam Cheikh Seydi Hadji Rawane moo ko doon def ba tey njabootam gi yëpp di ko def ci xalifa bi nga xam ne moo fi nekk mooy Alaaji Ousmane Ngom di sunu mag fa tabarakallahu tey it nangu lépp ñu fi nekk fa tabarakallahu mu joxe ci itam ay yoo xam ne fa tabarakallahu te mooy fu fi waay nekk rek di def lu baax ci sama ndigal nga nekk fu waay nekk di def loo xam ne lu dëppoog li gan yi bëgg newoo ci sama ndigal ren de moom fa tabarakallahu ndax gouverneur ñëw na fi biig ak yamu wax yëpp te itam fa tabarakallahu yooyu mu wax nag lu ci bare mu ngi ci Balaaji Ousmane mu ngi ci ànd ak moom ànd ceeg ku nekk ak ñi fi nekk ñëpp ci loolu la ñu wii lépp loo xam ne lii moom santaane na ko rek lu neex yàlla la neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neexit mbokk gi mu mbokk ak nit ñi ci moom Alaaji Rawane du ci gàntu dara man xam naa du gàntul kenn dara xam naa ko bu baax a baax a baax a baax mu nekk njiitu waañ wi ba nu commencé waañ wi ca 4 heures la ma yee ne ma nag yi fi rek yëpp ak lu fi waay soxla rek jox ko ñu fi ba mbokkam yi nga xam ni ñoo fi nekk ni nga xam ne ay doom ay jarbaatam lañu ñëpp ñëw nañu ci man ma jox leen lu ñu ndawaloo ji ci seen kër yi ñoom ñëpp mu nga xam ne ñoom seen baay seen maam Seydi Hadji Rawane ay seen maam mu bokk ak ñoom bañ a lu dul kenn dara ndax lu mu doon rek man mi la ko teg sama loxo te ñëw boo ñëwee daa ci jot. ak Aliou Ngom mi doon wax léegi te nekk ci waañ wi papaam Modou Ngom ak sama yaay Khady Ngom ñoo bokk ndey ak baay xalifa bi sunu cousin la Alaaji Ousmane Ngom ñu ngi jógee ba Dakar ñëw dal fii kër Aliou Ngom macha allah gàmm gu jot nag fii lañ koy defee ci paal ndax suñu dëkku maam la ndax amuñu lu dul paal sama wéyjur bu jigéen ak bàyyi Aliou Ngom seen wéyjur bu góor ak maam Rawane Ngom ñoo bokk benn baay kon ñun fii lañ bokk donc du ñu dem fenn fu dul fii bu ñu ñëwee tamit lu ñuy toppatoo macha allah gàmmu gi daal ça se passe très très bien. waaw bu ren mu ëpp ampleur parce que bu daaw dafa nekkoon presque ci Covid waaw parce que mun naa wax ne amul woon sax cérémonie officielle mais gàmmoon nañu mais bu ren bi nag vraiment moo dàq mu ëpp nit te généralement gàmmu moom amul tànku ginnaaw tànku kanam rek la at bu ñëw rek danga naan moo dàq bi weesu te loolu du ñun borom bi kese la ak borom bis bi borom guddi gi ñoom ñoo defar seen bis ba léppay baax waaye ginnaaw yàlla xalifa bi ak rakkaam ji Cheikh Alaaji Aliou Ngom ñu am taxawaay lañ ci gàmmu gi ndax ñoom ñooy defar ñooy sunu ay kilifa ñoo ñuy tette mais macha allah fu ñu la joxañ rek xamal ne foofu la te seen objectif yëpp mooy teral gan yi defar bis bi ba mu taaru te lépp bu ñu sañoon dara du sooxe mooy seen yéene mooy seen objectif ñu leen di ñaanal dal yàlla yàggal leen fi lool ñu mottali seen i mbëbët wax dëgg yàlla nag gàmmu pa daal mention spéciale ça se passe très bien. bon comme ni ma ko waxee rek gàmmu gi macha allah vraiment yéen a ngi ci la terre sainte de Seydi Hadji Rawane donc comme ni ma ko waxee rek gàmmu gi man fànn bi ma féete donc di ci remercier au passage aussi Alaaji Ngom bi El Hadj Aliou Ngom frère xalifa bi ci taxawaayam ci gàmmu gi ndax ak hébergement nag ku ko wax rek wax gàmmu ndax da nga wax sécurité wax hygiène te ñaar yooyu moo yor gàmmu ndax service d'hygiène Croix-Rouge gendarmerie ak sapeur ñoo ñëpp depuis 2006 yàlla def na sama loxo la ñu tegu man maa ngi di gérer ba ci daayira yi fële à l'école primaire de Paal mooy Paalville boo ñëwee foofu yaa 14 classes ya nga xam si day fees dell mën naa ne mooy 2e surtout gàmmu gi donc yooyu yëpp nag man mi yàlla def na maa ko gérer mais tey bu jagee gannaaw yàlla ak yonent bi Seydi Hadji Rawane sëñ Aliou Ngom mi bokk na ci ndax moom comme ni ma ko waxee rek lépp la nga xam si gan yi aajo woon nañ ko rek
su ma ko woowee wax ko téléphone wala ma wax ko rek da ci taxaw taxawaay bu rafet donc loolu vraiment maa ngi ko ci remercier au passage di ko ci ñaanal yàlla waaw loolu daal vraiment daal macha allah daal moom. xam nga gàmmu daaw avec le Covid bi bon en fait xëy na par rapport ak gàmmu ren ji bii moom macha allah waaye daaw gi malgré Covid am na mais daaw mën naa ni sax tubaarkàlla ndax xam nga mbiri góor gi ma mel noonu mbiri góor gi du tuuti maam Cheikh Seydi Rawaan mbiram moom ku ci li sëñ bi wax rek ku ci jàpp mu jàpp ku jàpp mu jàpp kon mieux vaut ñu jàpp ci rek donc vraiment daal macha allah daal moom. bon lancer gan yi message bi rek en fait man sax mën naa ni ñun dañu war a sax lancer message ñun suñu bopp ñun ñi gan yi di wuy si moo ñu jéem a yaatal suñu xol jéem a vraiment ubbi kër yi ubbi lépp daal donc xam ni gan moom yàggul te gan moom vraiment daal yaatal ko baax na trop ndax moom lu ci waay def rek ku teelal gan moom rek moom yàlla nga kii Seydina moom nga kii quoi. ci waañu xalifa bi El Hadj Ousmane Ngom fas yéene def na ma daan def rek ñaan yàlla mu jaar fa mu daan jaar ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la fas yéene de ñëpp lekk ba suul naan ba mandi dara bañ kenn bañ sax bopp bu métti sax bëgguma fi mu dal fi nit ci barke Muhammad waaw. yomb na yombul ndax gis nga yomb na yombul ndax da nga wañu la jàppale ñu dinoo nangu ñu dinoo bañ waaye da ngaa maslaa rek ba nu nangu gaamu daaw manqué wul nit di gaamu daaw non gaamu daaw ñu dinu gaamu manqué wul nit aara ñaan yàlla mu yokk rek sa kanam gani góorgóoru rek waaw moytu seen bopp raxas seen loxo yi lekk tranquillement bañ lekk loo xam ne def leen di gaañ bu demee si kanaan xalifa bala nga lekk tax fekk seen noo ko fi indaale waaw ndax suñu waañu wi duñu ko sel gis na suñu eau de javel ngay suñu madal yëpp nga ne duñu ko teg ku ñëw raxasu ba mu baax dara loolu tim wala tax nekku fi waaw à part tool yooyu ñaxee mbay nawet bi la neen bonu fi waaw loolu daal loolu ñaan yàlla ku fi ñëw lekk ba suur naan ba man di dem ak ñibbi sa ak bonne santé ñun tam yàlla may nu wér yokku nu wér amoon nañu koy teewee waaw. ñu xalifa bi Ousmane Ngom ma nekk jigéenam jógee Ndar at bu ne di ko teewe di dugg di ko indil di ànd ak sama mag ji baax ji ñuy surveiller añ ji ba mu baax at bu ne ñu koy teewe. dégg naa waañ bi lépp lu fi baax yaa ko baax. waaw loolu si barke sëriñ bi. nga yore wala ren rek nga koy yore. yaa xëy na bi mooy cinquième année bi mooy cinquième année ndax man nekkuma fi woon te bi ma ñëwee Ndar ba léegi at bu ne damay ñëw incha allah dugg indaal gàmmu gi ren moom macha allah daaw xëy na Covid bi taxoon na nit ñi bëri wuñu trop mais ren macha allah nit ñi bëri nañu. mais xanaa ñi amee oto daw ndànk ak si jàmm su ngoonee ñu dem si jàng yi taataan waxtaanu sëriñ bi suñ fa jógee ku ne ñu ñaanal la nga ñibbi si jàmm dellu si jàmm fekk sa kër jàmm bàyyi fi jàmm. jërëjëf Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi fi kër Maam Rawaan Ngom fi laay fas yéene gàmmoo chaque at fi laay gàmmoo. gàmmu daaw sant nañ de te dañuy ñaan yàlla santaat mu dàqaat daaw. ku ñëw rek nu ngi lay dalal ak jàmm nga yegg see jàmm gàmmoo ak jàmm yàlla yóbbuwaale nga dem si jàmm ak salaam. mbokki fan nga jógee. man Ndar laa jógee. Ndar nga jógee. waaw yaa ngi ko teel bi mooy sa ñaata at. man non ba ma nekkee xale ba léegi maa ngi ñëw nag. te dégg sa kan dégg na nekk. waaw sama maam laa daan àndal. ba tey moom wàññeeku na maire yi noo fi nekk. Paal kër maam El Hadj Rawaan Ngom. waañ bi waaw ay ati at kay ndax sunu yaay yee fi nekkoon léegi sunu yaay dem nañu ba mënatuñu si kàddir yi ñun doom yi noo fi nekk nii si kàddir yi. tey su ñu doon xayma kàddir yi ñaata kàddir ngay teg. tey jii moom noo ngi xayma ñaari kàddir incha allah. gàmmu daaw moom macha allah gàmmu ren itam macha allah sant yàlla rek. di leen ñaanal yokkute rek leen ñaanal yokkute nu ko am man saa su nekk at mu jot rek bu ndee ñëw yàlla na dàq dëwën.